وهب لنا مكارم الأخلاق مع تعبد بلا صفاق. Néna yeen dal lu mata def rek def ngeen ko bolé ci lu mata wax ngeen wax ko mourid tambali waxam moy lim cekk ak serigne fallou néna muy may ak kiman yu Seigne Fall def ci mom yu joge ci Seigne Fall ñew ci mom motax mu ne suma dess gor nima def rek la wara def nima mel rek la wara mel Seigne Fall loolu lépp daf maa fàttali dem bu Seigne Fall demoon ndar nee na tubaab boobu moo doonoon gouverneur bi nekkoon ndar jóge France mu invité Serigne bi Serigne bi dem fa ci seen biir waxtaan nag ñi ngi waxtaan di waxtaan ba yàgg bi ne ko yow day dégg naa sax ku bañ tubaab ga Serigne Fallou ne suma des gor ne ko suma des gor de war leen a bañ li tax nga xam ne Serigne Fallou ku doy waar la boobu ci jamono yooyu lu toll ni gouverneur général jàkkaarloog moom di ko wax kàddu yu mel noonu ku amut baatin amoo wilaaya doo ko man mu ne ko yow day dégg naa ko bañ tubaab nga mu ne ko waaw suma des gor suma des gor day war leen a bañ ndax seen pexe jooy waaye bu seen pexe jooyutoon sama rakk yu baax yi duma leen am ndax Serigne Touba bi muy jóge ci géej gi di ñëw Serigne Modou Moustapha la fi bàyyi ñoom la fi bàyyi woon ñoom la fi fekkaat Serigne Fallou Serigne Bara ak Serigne Basirou Serigne Basirou bi Serigne bi demee ba am ñeenti weer ci la ñëw ci àdduna mboolem ñu dul ñeent ñooñu rek gannaaw bu Serigne bi jógee ci géej gi nga gane àdduna moo tax Serigne Fall ne ko suma des gor day war leen a bañ ndax seen pexe dafa jooy waaye bu jooyutoon sama rakk yu baax yi duma leen am kon ngor ci la bokk diine ji gore ci la daanaka sax moo ko yor ndax mu ngay tàmbalee ca xam li la suñu borom defal ak lim la digal ak lim la tere nga di ko defe nim ko bëggee loolu ngor moo ko man kon nag Serigne Mouride nit ku baax nga Serigne Adama Sène nit ku baax nga lii ngeen di def nii
ku bax rek moko man ndax ku bax moy wut ngeureumul yalla te ngeureumul yalla ku koy wut dafa fekk nga gëm yalla te yalla ku ko xass gëm rek ku bax nga motax yeen lu bax li ngeen di wut ci yalla jaare ko ci alhaji fallu mbake jaar ngeen ci yoon wi nga xamne ku ci jaar li ngay wut ci yalla dang ko am serigne fallu mbake waju bax ngo ko kimane ko xamne yalla dafa def ci mom liko sopp rek melal ko niko sopp ndax serigne fallu li newon ci mom ciowarey sunu borom rek la lo wax rek mom lolu yalla rek moko meuna def ci ab jamm don borom batin bu for bu foro foro ku melni Serigne Fallu nga xamne waxam worna ko ne dana am te ci sas la yam lolu Serigne Fallu rek ko man Serigne Fallu bu lay wax xamna ne mom lim lay wax day am Serigne Fallu bu lay wax dara du ci am sik sak da koy wor day am kon nak yeen ñi nga xamne yeen ko wayo bam jaral leen def ni ngeen def ni ngeen def mel ni ngeen mel xam ngeen ne far ngeen ak ko xamne yalla du ko far ku yalla far nak ku ko far borom tawfiq nga neena yeen seen melo yi yeb tawfiq rek lañ ko may Serigne Mouride Serigne neena jere ngeen jëf ci kanam rek Serigne Adama ci kanam rek inshallah man day ma ngi net Serigne Fall dafa demone Serigne Fall dafa demone Darou Salaam wa Darou Salaam gep yeg ni Serigne Fall dafa gané ci Serigne Mourou Mamoun ñu dañu ci kër ga fess fa del kess gu mag nga xam Serigne bu génné ci négam fi kess gogu lay jaar dem ci futu kër ga fess del Serigne Modou Mamoun gungé ko bu ci buntu bi Serigne bi taxaw ci buntu bi ñu ne ko ñi dem bakki yow lañ dégg rek motax ñu ñëw mu ne wa baax nañ talal ma ñaanal leen Serigne Fall dal talal ay loxom ñepp talal wax nañ ne Serigne bi ñaané ba tufli ñeu ñewon ci kess ga kenn ku ci nek yeeng nga ne aw lor dal na la mané man di lolu mënumako waye ki man lolu mom lay ñaan ci barkem yalla defal nu li nu bëgg té lolu nak am nañ ci yaakar bu baax baax wax mourid Serigne neena jere ngeen jëf xamnaane ñi ànd ak yéen ay borom bi tawfiq la lo yàlla dimbali na leen kon nag xam naa ne foofu rek laa yemale waxtaan wi
yëndal na yàlla di faj seen i aajo rek, na yàlla di faj seen i aajo rek, yëndal na leen yàlla sàmm rek, na leen yàlla sàmm rek, ba ngeen yegg fi ngeen bëgg a yegg. Am nañ ci yaakaar bu baax. Jërë ngeen jëf. Sëriñ bi nee na yéen ñëpp ñaanal na leen. Adama Seen rek a tax ma ñaanal leen ñaari yoon, ndax ñaanaloon naa ñëpp kat ci biti ba noppi. Nee na bu ma masaana ñaan ba dugg ci biir damay dugg ci liggéey bi. Waaye Sëriñ Adama Seen moo tax yéen ñëpp ma bàyyi leen ngeen toogaat nii ci sama kanam. Kon war ngeen ko sant bu baax, ndax moom jar na lu ëpp loolu ci man. Ñi ma ñaanaloon ci biti ñëpp bu bëggaatoon ñu fekk si ma fii danaa ko nangu. Kon nag toll noonu wala sax ëpp na loolu sax ci man. Jaax na, jërë ngeen jëf. Nee na léegi nag mën ngeen a yewiku tàllal leen mu ñaanalaat leen. Ci biir kër gi Badou gis nga talibé nii lañ timee Cheikh Adama Seen. Bugguñ sax mujj bi ginnaaw bu mu noppee waxtaan ak sëriñ bi ci biir, jox ko ay tàngaay, jox ko ci addi lu tolloog 3 millions. Looloo tax talibé yi tamit di wane seen mbégte, di wane seen kontante, di wane it mbég mu ñuy am saa su nekk buñ gisee Cheikh Adama Seen ak ni muy defee ak ñoom. Badou xanaa ma jéem a xool rek ba xam dinaa mën a am kaddu. Sa wax rafet na, sa taxawaay rafet na, te jëmmi sëñ bi la. Loolu naa ko wax sama mbiréem fii tey. Waaw, ñu nekk ci Sourire Makarimal. Ñu ñaari baat rek, ñaari baat rek lañ bëgg. Sëñ Galas Diatta la ñu gis Cheikh Adama Seen bu xasee jub Sëriñ Abdoul Karim dootul amati benn soxla lu dul Sëriñ Abdoul Karim. Waaye yéen tamit bu génnee ci sëriñ bi doo ko du ngeen amati lenn lu dul moom ngir nu mu mel ci sëriñ bi. Mu ñëw nag indi ay bernde, waaye li ñun ñu ànd ak moom liñ gën a gis mooy bi muy tànn ay xar daf ne damay tànn xar yoo xamante ni ñi ànd ak sëriñ bi moom mooy tax, ndax sëriñ bi moom la ma warloog moom du ma ko def mukk si jëmmi. Maanaam jëf jooju, jëf Cheikh Adama Seen jooju nan ngeen ko gisee yow mi nga xam ne yaa jiite ñu nekk ci biir kër gi? Xëy na sax jiitewuma leen. Da ngaa baax rek ci ñoom laa bokk rek ngir jëmmi sëñ Touba ak sëriñ Fallou ak moom mi ma woo ma toog ci wetam ma di ko def ngir yàlla li wacillaay. Waaye li nga wax ne bu jubee sëñ bi dootu am xelam dootu ne ci lu dul sëñ bi, loolu daa fekkoon xelam néew ci lu dul sëñ bi laata muy ñëw. Xëy na bu tolloog yéen di wax ak yéen naan leen def leen def leen nii dana nekk conscience conscience am dana tranquille. Waaye la muy wax ak yéen sëñ bi lay jëm. Kon bu demee ba jàkkaarloo kooko war naa mën a demee noonu, mooy noonu muy demee. Bu accès itam bu noppee jëf ñun it ñu manewoo ko nii ñu ko manewoo, loolu moo jaadu. Ndax léegi la loolu xew ñu naan kenn doonoo ci dara, loolu waxi soxor la. Kenn doonu ci dara, lépp yàlla, waaye nag comme ci doon la dara la cay am yaa koy jël. Ku jëf-jëf nga ne ko doonoo ci dara da nga ko soxoree. Ca la doon na ci dara, yàlla ko teg ci loxoom. Kon lim jëfal sëñ bi lii du guleet. Xëy na dafa am fu jamono yi toll rek day gën a yees, di gën a kawe, di gën a dem rek, waaye lii du guleet. Ndax digg ak sëñ bi ñun xam nañ ci lu bari, am na ci loo xam duñ ko fekkee, waaye li ci ëpp nag ñu ngi koy fekkee. Rafet na, tege na ci yoon, murita na, te sëñ bi rek a tax. Li may wax nii bu malakul mawt doon ñëw duma téye sama kaddu. Bañu ma malakul mawt ray ma ci lii may wax. Léegi bu loolu amee ba noppi
mom mi ning ko waxe ne dafa jël ay xar jënd ko am num ko tollale ngir ne dama ci baye xel ñi tok ci wet señ bi lim wax mbindum señ bi la señ Touba señ Touba bu ñëk buñu mësa na wax allahumma salli dañ ñaan ala muhammadin wa ala alihi da wu ci bolé sahaba yi ba ci iranien yi non lañu julli ci yoonte bi señ bi non la daan def parce que loluy sunna ndax bo démé di julli salatu ibrahima gi ci am sa sahaba yi amu ci té c'est lolou mi ngi jogu ci yoonte bi direct waye nak señ bi ci jëm boxam moy ligéyal señ yoonte bi ci mbind diko ligéyal ci mbind baña tuddu sahaba yi ben baat ne ko tok ne ko ah yoonte bi kat kenn la won dé waye suma sa na woté abubakar day ñew dé omar ñew usman ñew ñu joxe sen bakkar yi bu len faté mune aya khadimal mukhtari la tansa sahbahu faman yansahum fal matumatun mukhatu wax ji taxul mané dama ko def ngir mom muy fatali ko ñu ci señ bi dedet dafa def lo xam da depp ko wax wax señ bi di bindam ñu soñu ci señ Touba luñ ko soñé kon am ndong war nañ ko jaman soñu rek kon nak ndaku yalla mom bam xamé lolu mom nga xamné xamné ñi ci señ bi dañuy jappalé señ bi te yalla rek tax muy xol señ bi ci ñom bu ko defuton tay bayina luñ soñé señ Touba ndax señ Touba jëm boxum bamuy tag yoonte bi bañ ci bolé sahaba yi dañ ne ko bul faté sahaba yi ndax bo len faté sa tag wi day joom li tax ma indi ko nak yaama ko laaj waye bima ko laajé sant na yalla bima mané am bind moma la mëna tonto mu depp ko xalaat bi nga xamné mom la yor moy xalaat né day out ay xar señ be ko mom bu ko nexé mu tal bu ko nexé mu yobut señ ba waye nak kalam mu rafet fini bu ko señ bi joxoton ñim ko xalaata sax mom lam ci waram dana ko ci am rawati na ba nga xamé señ bi non rek dekké nit ñi allahumma salli ala sayyidina jeureuf señ gadi jeureuf grâce yata ñu am ñaari kaddu rek cheikh bi ñu am ñaari kaddu rek bala nga de ci sourir makarimal ginnaw bi nga jëfé li ndonga yi fi ne kenn bugul nga dem ndonga yi kenn bugul nga dem manam jëf ji nga jëfël señ abdou karim ban ndonga yi tamit ño bëgg ñaari kaddu rek ati sourir makarimal ño bëgg ñaari kaddu rek yaangi en direct ci sourir makarimal ak suñu cameraman bi di badu ginnaw bo duggé ci serigne bi gis nañ né boy dugg même jaay kat yi sax dañuy daw ñëpp japp né serigne abdou karim moy duggat ci biir kërëm boy génn nit ndonga ngi fi baye ñom ñëpp dañuy japp né serigne abdou karim moy gennat ci biir kërëm serigne bi tay cheikh bi yeg yeg bi rek lañuy laaj waaw waaw yeg yeg bi moy gëm serigne bi rek xam nga yow mom li nga may laaj sa su da nga laaj mako man gëm na serigne bi nga xamne bu ma jubé serigne bi da do ko gis lu serigne bi rek lay gis xeyna nak ndonga yi ñom dañoo bëgg serigne bi boole ma ci seen bëgg seen bëgg bi nga xamne dañ ko bëgg serigne bi lañ ñew rek daal may xol gis na serigne bëgg na ma rek ñu mu ñoro may bëgg ndonga yi lo rek la jëf ci tay jëfu baye mouride mbaye ñew di ngeen boole melni lim bu ngeen joxe adiya nga rafetal ko ba mu rafet ba serigne bi tay fim tok mu bëgg jëf joju ndax lo préparé la wala doole señ bi lañ doone rek doole señ mo buñ ko woné fuñu mbëkkanté rek il faut safara genn mais du tak du tal dara jëre ngeen jëf kon bak wax ci loolu la won yene ngi nek ni and direct ak souvenir makarimal ñu and ak cheikh adama sen gis ngeen ndong yi niñ ko wéré ginnaw bu mu joggé ci señ abdul karim ba nopi waye fim né ndong yépp nénañu mom dal mom la ndong yi nek ci kër gi ñëpp nénañu mom la badu kon gis nga tay ni la señ bi ñëwé di cheikh adama sen mousa abdul karim ñëw joxe ci addiyam waye jox ay xaru tabaskem boole ko 3 millions jox ko sangam bi di cheikh serigne abdul karim mbacke mum serigne fallu waye nak ginaa buñ paré ndong yépp daw nañ niñ ko daan défé say su nek rek and ak mom nanguit li serigne bi def ci mom nanguit cheikh gi nga xamanteni ni fimu na ni ku ne serigne abdul karim rek da nga nan cheikh adama sen kon lolu day melni mom moy makarimal akhla kon wak yeen ni doon siwur fi nga xamne mom mo nekkon en direct ci sourir makarimal li lañ leen tatanalon cheikh adama sen mum serigne abdul karim mbacke diko ñaanal tawfiq ak taysir waye diko ñaanal sangam bi di serigne abdul karim mbacke suñu borom yagal ko fi lol waye sourir makarimal bi nga xamne mom ngeen ni tamo di siwur actualité yi nga xamne mom mo xew ci jamono waye dupp ak diine ak l'islam duñu war duñu xoti benn war ma kenn muy sourir makarimal di sen bi nga xamne mom la ñepp tamu ñu andon ak tay ak cheikh adama sen mom serigne abdou karim mbacke indi li nga xamne mom moy waccayu tabaski bi mu indil ko serigne abdou karim di yaakaaru tayam ak ëlëk ma andon ci ak sama cameraman bi di badu ñuy ñaanal rek cheikh adama sen mom serigne abdou karim suñu borom yokku tawfiqam may ko wër waye badu it ñu ngi lay jaajeufal ci liggey bu rafet bi jeere ngeen jëf
وهب لنا مكارم الأخلاق مع تعبد بلا صفاق.